jiite réew mi. Imaam li nga wax. maa nga ko wax dama ñu avancé. jóge na fa seeti Serigne Moustapha Sy. waaw njiitu Moussa Sy di Moussa Sy daat mu doon visite boo xam ne en tout cas Serigne bi moom doon na lu ko neex lool ndax ba nga xamee ne président nee na cëpp dugg si biir kër gi da ngay gis reetaan ji di jolli mu mel ni visite bi mbégte mi foo ko natt weesu na ko. waaw dafa war xam nga dafa war parce que kilifa la te njaboot la am na njaboot te citoyen la ci réew mi kon bu président jëlee initiative bu rafet ba noppi mu bokk ak moom lenn démb te wax na ko ci guddi gàmmu gi mooy ni bokk ak moom combat bi ñu combat ba yàlla dogal tey moom mu jàpp ci ba ñu ne président Diomaye kon kay wax dëgg yàlla jaadu na bu dul loolu sax Serigne Moustapha Sy ak li mu représenté ci Sénégal Serigne Moustapha Sy ak li mu defar ci ay doomu aadama Serigne Moustapha Sy xam nga man damay gis ñu koy tagee ak di ko wax yu ñàkk teggin dama koy gis mais kooku ak doye di rek moo koy wane waaye personnalité Serigne Moustapha ëpp na nga yëg ni mu ngi biir Tivaouane nga dugg biir Tivaouane ba pare romb ko dem en tant que président de la République te ngeen bokkoon xeex bi ba yàlla dogal lool man loolu li ci Diomaye président Diomaye def dama koy rafetlu di ko ñaanal yàlla na ak xel mi mën a continuer di sax. alors Imam lan nga bëgg a wax foofu véritablement parce que gis nañ ay coow daal di am gannaaw bi nga xamee ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na seeti kilifa gi di Serigne Moustapha Sy président assemblée nationale di Ousmane Sonko yegsi na si fi nga xam ne moo di si Tivaouane dem gisee que xalif bi son représentant moo ko daal di recevoir waaye ñu gis ni moom Ousmane Sonko dajewul ak ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Sy ay coow daal si waxi sew commencé see am ba démb si li nga xam ne moo di jour gàmm gi Serigne bi daal di génn comme ni mu koy defee chaque année daal di saafoonteeg mbokki taalibeem yi wala boog ay taalibeem ak kilifa yi nga xam ne fekk si nañ ko si jotaay boobu nga xam ne miin nañ ko lool Serigne Moustapha Sy yëkkati fa ay kàddu xam leen ni kat ni moom président assemblée bëggoon na ko gis waaye moom moo daal di nanguwul lànk daal say bañ wax duggaa xuus na nag si ay mbiram lu ne mer ndax en tout cas xaw ma sax mais noo ko mën a kii. waaw xam nga gis nga Abdoul Aziz maarifatul asbaabi mu'inatun ala taawil arab ko wax arab nee na xam nu mbir yi tëddee dana tax booy interpréter sa interprétation mën a leer kan mooy Serigne Moustapha Sy wax naa la ko léegi ci li mu représenté ci Sénégal li mu defar ci doomu aadama ak bitim réew waaw Abdoul Aziz Serigne Moustapha tey yow bu yàlla dogaloon tey nga am ak moom rendez-vous taseeg moom nii rek wala mu jox la audience jàppal ni boo génnee mën nga tabaxi kër dégg nga bu baax fi may waxee tey bu ne woon Abdoul Aziz yow tey jox naa la rendez-vous doomam woo la muy capitaine ne la góor gi daf la bëgg recevoir nga ñëw mu recevoir la defal sa bopp ni booy dem bu la neexee mën nga jënd terrain mën nga commencer tabax kër kooku kon soxlawul ci Ousmane Sonko ñëw di ko wutal dara wala mu koy jox dara xam nga lu tax mu waxee foofu il fut des temps ci élection législative yi sëñ Moustapha am nu mu waxee am nu ñu jëfe ñoom parce que ba dara doonul dara fii ci Tivaouane laa wax ku fi ndamoo Pastef léegi ba dara doonul dara ba kenn ñemeewul Ousmane Sonko moom Serigne Moustapha moo woote rassemblement fële ca ñu koy tuddati ca terrain bi fële wetu gouvernance nit ñu fees fa dell Sonko ñëw mu yëkkati ko akolaat ko moom amul jot boo ko xoolee xam ni muy doxale nga xam ne amul jot temps mayu ko waaye déplacé wu ñëw recevoir Ousmane Sonko jàppale ko ñu dem élection ba élection yi pare gisatu ko déggatu ko ñenn ci njabootam taxaw di wax yu ñàkki teggin keroog ba mu génnee di wax ñu naan waaw fii maladie yi daan dox ak léegi doxatul ak toog muy dox amatul ak kan mooy toog muy dox mu sëñ Moustapha état la mais sëñ Moustapha état la waxuma ay sëriñ la wala leneen ak leneen état la tey buy jóg rek déplacement am boo koy xayma c'est des millions la koy topp de même nee naa la léegi ne la tey bu la woowoon léegi tey nga koy wuy ji reetaan ngay def parce que xam nga ni boo génnee da nga bég waa kooku yow nga dem seeti ko sa njariñ la wala njariñam la moom
nga woo ko ne ko man Ousmane dama fa war a ñëw mu recevoir la sa njariñ la wala njariñal Ousmane la njariñam la wala njariñal Ousmane la kon donc njariñal Ousmane la mu jàppale Ousmane Sonko ba ñu egg fi ñu egg ñu wëlbatiku mu ne la mu dige woon ak man la taxoon mu ñëw fi kat loola kat teggi nañ ca tànk waaye maa ngi leen di xaar ba législative yi rek xar yi daal di jóg ku nekk daal di jël sa commentaire wax yu ñàkki teggin jëmee ko ci ñoom ma ne ay mouton daal di jóg du rëy ñoom ñoo tuddee seen bopp mouton. en tout cas imam gis nañ ba sànq rek gannaaw bi nga xam ne Serigne Moustapha génn na am na ay kàddu yi daal di jub di daal si kawam ñenn ñi nee nañ des patriotes lañ wala boog en tout cas ñenn si askan bi daal ba mu waxee si Ousmane Sonko ba léegi ñi ngi nekk si Facebook beeg collage yeeg wax yeeg yenn yoon lu nu mel ndax war nañoo toll fii véritablement. waaw xam nga mooy li ma la wax rek. mooy ñàkk xam fu ñu jëm te duñ fa egg wallaay xamuñu fu ñu jëm ndax mënuma concevoir bu Khalifa Ndiaye ne Ousmane Sonko laa àndal nga ne ko Khalifa Ndiaye yaa fi gën yaa baax kenn gënu la yaay boroom xam-xam. bu Khalifa Ndiaye demee ba ni Ousmane Sonko lii ak lii muy safaan nga wëlbati ko saage ko ndey xas ko waaye du leen jig de su leen jigee man Ndiaye lu Ndiaye yan raxasoo ma naan ko maa la ko wax te gis nga Abdou Aziz fii la ñu toog ñu ngi yàkkamte di rarare naan na jàpp datu élection yooyu mais ilan nafx fi suur laa lay wax nii fi mu ne nii fii ñu toog nii nañu dem bu soobee yàlla du leen jig. parce que am na loo xamante ni gis nga deretu nitu yàlla deru nitu yàlla poson la deru nitu yàlla poson la moo xam fu nitu yàlla mënti jóge moytul léegi ñoom dañuy tagg kii parce que ànd na ak ñoom xalab ke parce que àndut ak ñoom waa ki nga xamante ni laaj nañ ko lu tax lii wala mu war a wax lu tax dégg naa ñuy commentaire ci ñàkk ñëw Ousmane Sonko waaye bëggoon na ko waaye maa ko gàntal point et puis c'est tout loolu jar na saaga jar na xaste am ñuy wëlbatiku di kàcc di sos naan la muy wax dara amu ci ci kilifa gu toll noonu yow nga toog sa clavier rek yor ko parce que ànd nga ak Ousmane Sonko nga weddi kilifa nga ba tëdd ci naaj wi caricature ko def ko lu kenn xamul saaga ko 72 heures ko wala leneen. waaw mais nañ dem ba xam fu lu mu nu wànnent di mu jékki bëtam dañuy lor Ousmane rek dañ koy gën a delloo gannaaw rek gën koo xañ la muy wut rek duñ ci am ndam mukk ba àdduna tukki. alors gis nañ gannaaw sortie boobu ba tey si suba sax ñu ngi doon xaarandi aussi kilifa gi comme ni ñu koy defee lendemain gàmmu waaye tey gis nañ ni ki nga xam ne moo di leeram di capitaine moom moo daal di jël relais bi imam ba léegi ñu des si benn actualité boo xam ni soxal na Tivaouane te ñu daal fi dikkoon tamu daboon ñu mooy bi nga xamee ni ki nga président assemblée nationale Ousmane Sonko yegsi woon na si bërëb bi ba mu seetee kilifa yi dem na tamit daal di saafante ki nga xam ne moo di Serigne Habib Sy moom Serigne Habib Sy Dabakh ñu préciser ko moom mu yëkkati ay kàddu moom Serigne bi daal di ni wax ni kat bis ni ki tey dafa rejoindre officiellement parti bi nga xam ne moo di parti Pastef ba Ousmane sax wax na ni dina ko yët li nga xam ne moo di kartam ndax am nga loo doon na loo xam ni nouvelle ndax ñi ngi doon wax naan sala bokk ak bokk si léegi Serigne bi moom nee na sala bokk dëggantaan si parti boobu nga xam ne moo di Pastef nouvelle boobu nag nga ko mën daal ak yére waaw ni ma ko mën leeral sama message rek laa koy waxe man je suis imam ba pare di politique kon pourquoi pas nga nekk muxaddam wala nga nekk guide religieux di politique gis-gisam la moom am na carte d'identité am na nationalité am na casier judiciaire gis nga koo xamante ni moom moo ko arrangé mais mu dem def indimam ci moom wéeru ci moom kooku amuñu loolu laa bëgg ñu koy dunde ci politique du noononte du xastante du ŋàññante da ngay am sa ngëm-ngëm jëme ko ci Abdoul Aziz nga def sa choix ci Abdoul Aziz nga am sa ngëm-ngëm jëme ko ci président Diomaye waa lu tax nekk kon moom sëñ Habib am na sañ-sañu ne man bokk naa ci Pastef à partir d'aujourd'hui ne yàlla jubal yoonam moom laa wax de ne yàlla jubal yoonam mu bokk ci Pastef ne yàlla jubal yoonam dérangé wul keneen ku mënti doon mu bokk ci kiiraay wala mu bokk ci Diomaye 2025 wala 2029 su boobaa ñun ni ñu ko nangule Cheikh Habib te mu nekk suñu kilifa di doomu kilifa noonu la ñu ko ñeneen ñi war a nangule
waaye damay ànd ak Ousmane boo àndut ak Ousmane ma saaga la wala ma ne boo àndut ak Ousmane ma ne lu tax nga ànd ak moom démb te tey ànd ak moom warkat nga wax doo wax katu dëgg moom lan lay def moom personnellement moom Ousmane. si la bu ñun bu nekkul wax katu dëgg moom lan la. alors imam dañuy wëyal waxtaan bi mu mel ni ñu ngi seetlu ni que ni waxtu bi en tout cas la sa des daal di bëreetul waaye mën nañoo yëkkati jotaay bi te waxuñu si li nga xam ne moo di actualité nationale. démb le conseil constitutionnel daal di génne ak bataaxal gannaaw bi nga xamee ni gouvernement bi di le premier ministre Al Amine Lo daal di koy saisir lam si daal di xamle mooy que moom conseil constitutionnel bi di juridiction la haute juridiction dafa déclaré irrecevable li nga xam ni moo di loi bi nga xam ni moo jëm si régime juridique si fonds spéciaux yi mu mel